tey ñoo ngi julli si gannaaw bañ toogee fii gisuñu la nga ne bëggoo waxtaanagum ci li xew ci réew mi lu ko waral. mais loolu du dara damay sant yàlla di julli ci yonent bi di ziyaare ñëpp parce que moom moo tax ñu taxaw fi tey di ñaan yàlla mu def ci jàmm nangul ñu sunu koor def ko ci réew mi ndax jàmm jiitu lépp ginnaaw jàmm yàlla defal ñu juboo ci réew mi ñu ànd doon benn ndax kenn mënut a tabax lu day ni réew te ñëpp ànd ñu juboo doon benn dëgg la nag bu ñu nekkee ci réew kii mën naa gisee nii kii mën naa gisee neneen mais li am solo mooy lu mënti am ñu mën ko di ko waxtaanee ba ña nga xam ne ñoo war a trouver solution ñu trouver solution ñëpp mën cee ànd bu ci ñëpp àndul it ñu mën leen a bàyyi ñu def loolu. xam naa ni gëj ngeen ma gis dëgg la man ma di defee noonu ndax dama jàpp ni dafa am loo xam ne ñu ngi koy def ci réew mi man dama gis ni loolu du intérêt réew mi mooy bëgg di waxtaanee politique at bi yëpp bëgg nekk ci campagne électorale at bi yëpp di xuloo di xeexoo li ma jàpp mooy réew mu mel ni Sénégal dañ ko war a di liggéey kon li ñu war a waxtaanee mooy la nga xam ne moom mooy defar réew mi ci anam yëpp nag loolu moom ci la ñu nekk kon xam naa ni du yàgg ci fan yi di ñëw bu soobee yàlla yi nga xam yëpp jaar na fi dinañ ci wax sunu xalaat mais surtout wax ci li nga xam ne ñun moom lañ jàpp ni buñ ko defee yàlla mën naa gën a yombal mbir mi parce que loolu moo am solo non di wax ni lii am na fi wala lële def nañ ko loolu yëpp am na solo def bilan baax na xoolaat mbir mi baax na waaye it waxtaan ci li koy saafara je pense que moom moo gën a am solo loolu nag liggéeyu xalaat la du liggéeyu bés bu nekk rek ñuy wax loolu rek moo tax ñu noppi. vous avez bonne mine comparé au mois précédent. wax ci politique mais da ngay Sénégal foo war ñu ne dëkk bi métti na torte ren métti na est-ce que gis-gis boobu am nga ko ak ñun. waaw mais xam nga d'abord il faut ñu jàpp leen adduna bi yëpp dafa métti dëgg la Sénégal nit ñaa ngi jàmbat loolu yëpp lu ñu war a jàngataat la incha allah ci fan yi di ñëw dinañu mën a wax la nga xam ne jàpp nañ ni ay jafe-jafe la lu ci nekk xëy na non ni nga xam ne buñ ko defee xëy na mën naa yomb ndax jafe-jafe moom mën nañ wax ni du jeex nit ki moom tant que mi ngi dund toujours dina nekk ci ay loo xam ni dina ko bëgg dina ko mën a saafara waaye li am solo mooy ñu mën a waxtaan ci suñu biir jéem a trouver ay solution ci jafe-jafe yi. vous avez bonne mine comparé au mois précédent. mais maa ngi sant mais damay noppalu. maa ngi noppalu jërëjëf. jërëjëf.